كما برما برما على محمد كي محمد بوله عقيق لا ذاك سلعون جبل سلعون nga xamne yonenti wax yuhibbuna wa nuhibbuhu wa gharqadu gharqad moy baqiya gharqad lañ koy wax gharqad nak shajara la ci cosaan boo xam ne dañ koy tuddee ne mooy aduwul yahud mooy satu yahud yonent bi wax na ci nubu aatami wax ne yowmal qiyaamati dana am xare boo xam ne dana taxaw ci diggante jullit ñi ak yahud yi yahud sax bu nëbbatoo ci gannaaw garab wala gannaaw doj garab gi wala doj bi dana wax ne yaa abdallahi dana oo jullit ne ko yahud ak nii suma garab ba mu des gannaaw garab gi ñu wax xarxat yahud yi gëm nañ xadis yooyu ndax garab googu ñu ngi ko jëmbati Quds ba mu fees ñoom nag ci seen téere am na lu ñuy wax xarma yu doon ñoom it jàpp nañ ne mooy yemul fasl bi waaye xarxat fii baqiya lañ ci jublu baqiya xarxat wa za uxudun jabali uxud mu ngi ne hada qubaun masjidu quba wa bayna za ci diggante yi wa zaaka maradul munhamina bagante waaye ñu ngi jàng fii ci muradul munhamina du maradul munhamina mooy bi nga xam ne dafay bagante yataraddadu baynahum muhammadu wa dhalika bathan wa hadaka xandaqun dégg nga fi xandaq amoon bi nga xam ne fi jëm fa xandak farra la dawee saxru mooy Abu Sufyaan nga xam ne kaana nekkoon na yu haddidu di tëkku xam lu njëkkoon bihi hazama al-jaysh al-aramrama ba'dama tayaqana jahlan أن سيعلى وينجد به ci xandak faral la dawee hazama la daane moom yonent bi al-jaysh lalab xare al-aramram bay aji màgg baadama gannaaw bu mu xooloo gannaaw boo xamee ne tayaqana xoolu na moom aar bi mushrikiin jahlan ci réer an sayu'la ne def ne yëkkati ko wa yunjadu te xettali ko waqad rajaa dellu na al-Mansuur kuñ dimbale muy yonent bi wal jibtu te mboolem te xaram yi xaashi'un aji toroxlu la bi mu temi kufrin ci dëjëb kéeféer boo xam ne yuqadu dem na fas ko fil jazirat arab qad jaa dikka nasrullahi dimbali yàlla wal fathu ak hubbee wantaha te jeex du jël kufri lëndamik réer wa tuxyaane ak bew is jaa ba dikkee ahmadu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ashraqa nuurul ilmi wa rushdi wal huda taniqu diina rasuli fa tasaadu wa ashraqat fenk nuurul ilmi leeri xam-xam wa rushdi ak njub wa tuqaa ak ragal yàlla alaa waawee i'taniqu doqoo leen maanaam jàpp leen diina rasuli diina yi yonent fa tasaadu ngeen texe kama saida kam na texe woon almaaduna way yi wadkur tuddal imaamahum seen njiit abubakrin atqa yi gën a ragal yàlla nga moom nga xam ne moom la yàlla mele wa say jënde bool atqa alladi yuti maalahu yatazakka almualla kada kuñ kaweel almusaddadu kada kuñ dëgëral wakal ayatil ayati ni ki mandarga wi al kubra bay aji mag ndax Seydina Omar kawte fil islam yi la bokk al muzaffaru kada kuñ tuuful maanaam kuy gañe ci xeex man ku mujj man ka nga xam ne xada mujj na siraajan di kande mooy leer ndax wax nañ ne Omar bin Khattab mooy siraaj al jannati wa faaruqan day faaruq muy ko sixatu mubaalaga la ci faariq faaruq faa'ul mu ngi
ku nga xam ne ku jotaa ko fasale haa ko ni dëgg ak naar la wa zaaka kooku al muayyadu mooy kuñ dëgëral ndax li yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna fi man qablakum muhaddasuuna wa in kaan fi haadihi ummati fa Umaru ñi leen jiitu woon am na ci ñoo xam ne duñ ay yonantu waaye yàlla la doon wax ak ñoom mu ne bu fekkee am na ci xeet bi mooy Omar xam nga ne am na ay muwaafaqaat yu bari yoo xam ne bu Omar waxee lii rek yàlla wàcc wax ak moom ba yonantu bi buggee jullee Abdullah ibn Ubay ibn Salul yéen Omar dafa taxaw ne doo ko fi jullee kii naafeq la ba yàlla wàcc ànd ak moom wala tusalli ala ahad min ummati abadan ba nga xamee ne yonantu dafa jar yi waa Badar yi te Omar moom dafa bañoon ne ko bul jël jar nañ leen rey rek ñii buñ leen kàccoor jeex waaw ne képp koo xam ne ci banu Muttalib la banu Hashim la Ali mën na leen a rey mu ne moom mën naa rey ñi bokk ci banu Uday nee na Abubakar yow sa nga nooy xol mën naa laa reyal sax ñi bokk ci sa mbokk yi waaye yonent jël jar ci ñoom waaye yàlla wàcc yadd yonent bi ma kaana nabiyyan yakuna lahu al-asra an la yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard yuriduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirata wallahu azizun hakim lawla kitabun min allahi sabaqa lamassalakum fima akhadtum azabun azim Omar ñëw fekk Abubakar yonent ngi jooy Abubakar di jooy mu ne leen wax leen ma lu ngeen di jooy bu ma mënee ma jooy bu ma mënul ma jooylu ñi xamal ko ne yàlla moo wàcce alquran ànd ak moom ci li nga xam ne moom la bëggoon am na ay muwaafaqaat xam ne nii moom am na ko mu def ko sant yàlla wute naag ki nga xam ne yonent dafa doon bindal alquran mu bind yonent bi ne ko bind nu may dafa tabaarakallah ahsanul xaaliqiin yonent ne ko bindal noonu la wàccee mu ne man fekk yàlla man lay toppandoor man bàyyi naa moo tax nga xam ne innamal hudaa hudallah njub yàlla ay jubalee kawteef mooy jubal waaw kawteef doon jub ñi gis yonent yëpp dinañ jub ndax yonent mooy jëmmi kawteef waaye yonent bi Abubakar gis gëm ko mooy ki Abu Lahabin gis weddi yonent bi Omar gis gëm ko mooy ki Abu Jahlin weddi yonent bi Abu Sufyaan mujj gëm mooy yonent bi Abu Sufyaan gisoon te gëmu kon jubay yàlla rek la yal na yàlla jubal Usmaan Zunnurayni kullun qad i'tala Usmaan ak Usmaan Zunnurayni kay borom ñaari leer yi kullun képp ci ñoom qad i'tala kawe na zural majdi njollaxtaane tedanga fi daarayni ci ñaari kër yi mi àddina alaxira wal kullu képp ci ñoom dun sangu la wa sayyiduhum seen sang laysul kataay bi mooy gaynde xare yi seen wuhu kay doomi bàyyi tax yi yenantu aliyun ali abu sibtayni kay bàyyi ñaari cheikh yi tey fii nga xam ne mooy jaasi sama al muhannad jaasi gi nga xam ne jaasi ku jóg Hind la jaasi yi jógewoon Hind rek moom lañ doon wax sayful muhannad wala hindi yi mu mujj nekk aw turi jaasi mujj nekk wasu jaasi li ñuy wax naan dañuy wax ne arab dafa bëri turi jaasi dafa bëri turi waaye yi ci bëri du tur mais la kii la rek ndax buñ ne sayfun mujj gi ñu ne bëttaar wala saarimun ne yëpp sayfu la fekk saarim bëttaar yooyu yëpp wasfu sayfu rek la hindun muhannadun yëpp wasfu rek la wa hamzatu wal abbaasu tam sayyiduhum nag yent bi dana sayyidina ali yow yaay sangi arab yi mu ne ko ma foog ne yow yaay sangi arab yi yonent bi ne ko man maay sangi arab ak ajam waaye yow yaay sangi arab yi wa hamzatu ak hamza wal abbaasu ak abbas nga xam ne ay bàyyi tax yonent bi lañ azkuru tuddal jaafar ibn abi talibin nga xam ne du janaaxayn wa shaabaha niroona abha naasi gën caataaru ci nit ñi faxrun muy puukare musannadun ba de buñ weer maanaam puukare gu am cosaan ndax jaafar yonent bi daf ko waxoon ne ko ishbahta xalqi wa xuluqi ndax dañoo wax ne moo gën a niru yonent bi ci bind bàyyi ngi fàttaliku yonentu di fàttaliku ñii ñëpp nga xam ne ku leen fàttaliku yonent bi nga fàttaliku ilayka rasulullahi hibbun wa xaadimun ilayka jëm ci yow rasulullahi yow la bi cosaan mooy yaa rasulullahi hibbun aji sob wa xaadimun aji liggéey yarumu ridal baari wa fil xuldi yaxludu mu ngi jëm ci yow waaye li muy sàkku yarumu dana sàkku ridal baari ngir maa nekk aji bind ci ki yàlla wa yaxludu tey beel fil xuldi ci jannatul xuldi alayka salaamun wa huwa minni wa innani ala aljawi fii tihaamata unshidu yanna alayka yàlla nekk ci yow salaamun mucc wa huwa te boobu salaatu wasalaam la
ndax dañ taxlib ñaar kenn ñaari tuddee ko kenn wa huwa minni mu ngi tukkee ci man julli googu wa innani te mbir moom naka man alal jawwi maa ngi ci jaw avion fii Tayhaatu Haamaka ci àlli gerte nag yi Tihaama unshidu may jooru bu jëm jimu maa ngi randamtalu fil ajwaa'i ci jaww ji mu ngi jëm-jëma di wax yoo xam ne ni du feeñ sawran wa taaratan tujaabul mawaami fëdfëdun duma fëdfëdu sawran ay jamono wa taaratan ak jamono tujaabu def na jéggi dégg nga fët mawaami xàll yi fëdfëdun àll duma fëdfëdun topp xàll wa xaniinuhu حنين عشار أولك البرق يرعد مررت ببدر قليب تذكرا لقائدنا الأعلى المقفى وأمجد على هيكل مانجي جم أي جم جلم جنام موي أفيون بمدقو يبري جنهت البرا جوجي wa xaniinuhu ay jooyam ay baatam xaniinu ishaarin mu ngi mel ni ki jooyi gëlem bu jur buy namm ay doomam aw lakal barqi wala mel ni ki sax ni ki melax yaraadu mu ngi dënn mais maa ngi dugg ci avion yi nag boo gisee ay baatam da ngay foog ne gëlem la loolu mel ni arab gëlëm yi nga xam ne gëlëm gu jur nga dégg ko ci gaal muy jooy yi nammu jëm ci ay doomam wala mbooloom wala sax baal gëlëm da avion bi leen ci léeg-léeg nga gis muy xamaj mu ngi mel ni sax ay melax yuy melax yi ànd ak dënn barartu romb naa bi badrin ci badar bil xalibi ci teeni badar nga xam ne ni xéeféer yi bañ leen rayee foofu lañ leen dugal waaye ne maa ngi romb foofu tazakkuran ngir fàttaliku iqaidina ñaan njiit suñu al aala kay gën a kay aji kawe al muqaffa kada kuñ topp wa amjadu ak gàncax tedd ci maa ngi romb ci badar waaye maa ngi fàttaliku damaa romb badar ngir fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi fàttaliku njiit bu kawe boobu nga xam ne ñun moom lañ topp te mooy gën ci kuñ topp ayasmahu ndax dana jéggale dana maye te waaqi aji xommat sama maanaam ki ñi dawalal ndax dana ma may ebnu ma jege badar jege teen ba muaatiban di aji yadd li ahlil qalibi ñeexal ñuñ teen ba alkafirina ñede way weddi mu naddidu may aji xas leen di leen ŋàññi ci la nga xam ne ni moom lañ nekk ndax oto bi sax dana ma may rek ma romb taxaw ba ci teen ba wax ak xéeféer yi nga xam ne ñu ngi ca teen boobu comme ni ko yonent bi defee woon ñëw na di wax ak ñoom leen wax ne ndax gis ngeen yéen li leen yàlla waxoon ñun de li ñu yàlla waxoon gis nañ ñu koy laaj ne ndax ñii dañuy dégg mu ne ni ngeen di déggee la ñuy déggee waaye mu ne bëggoon naa jaar foofu ba wax leen xéeféer yi doon weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen yéen yi doon weddi yonent naka ngeen dajeeg lu leen yàlla toroxalee yéen la yàlla gàcceel yéen ñi nga xam ne yonent bi ñëpp di muccee dafa ñëw ngeen mën a muccee ci moom mucceewu leen ci li may di xeex ak ñoom asaluhum samay laaj leen bëggoon naa taxaw foofu maada laqaw di leen laaj maada ana lan laala laqaw lañ dajeeg xiina xëyëju ba yëngalee al muqaffa ki topp ki mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi jayshin ci lelab xare darrabuhu boo xam ne ni tàggat nañ ko wa jannadu teñ pare ko mu nekk ab lël abu jahlin al aati kay aji bew walid ak walid shaybatu kadaanaka noonu utbata ak utba iz xalladuhum bañ ràngalee leen wa awfadu teñ hindi leen ñooñu ñëpp nga xam ne ray nañ leen ci bés boobu maa ñooñu laa bëgg a wax leen lan lañ gis
liqaa'un bi badrin liqaa'un daje bi badrin ci badar ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam daje xéeféer yi ci badar kat ustarru def na bégloo ma bi zikri ci fàttaliku ko gazwatu badrin de bàyyi na bu ma koy fàttaliku damay bég ndax lan laay bégee mooy xare bi nga xam ne mooy faysal bi nga xam ne ci lay kéeféer ak iman tàggalikoo ba yàlla wane dooley jullit ñi yonent bi taxaw yàlla dimbale ko ci kaw ñi ko noonu woon yëpp bañ xam ne ñii nag dootuñu fi mu ne nii dëkk boo xam ne nii kenn mën na leen a not ba kullun qatilun ba kullun képp ci waa Makka yooyu qatilun kuñ ray la aw asirun wala kuñ jàpp la jar-jar la muqayyadun kuñ tënk la wa ab tekat ñi leen def loolu ñoom daanaka xeefeer yi mat nañ junney nit waa Makka yi mat nañ junney nit am nañ seeni ngawar am nañ seeni waruwaay am nañ seeni fas yonent bi ak saxaabaam yi 313 rek lañ benn at rek lañ tàggalikoo ñoo bokk fuñ juddoo ñoo bokk nuñ yaroo ñoo bokk lu ñuy lekk ñoo bokk ay maam ñoo bokk xam-xam ci xeex 313 not junne yoo xam ne ñi ngi amee seeni ngànnaay am seeni fas julli ni ñaari fas rek lañ am yonent bi sax daf doon awante fas dégg nga ak Marshad ibn Abi Marshad ak Ali ibn Abi Talibin ba ñoom ñu ne yonent bi dañ lay bàyyee kay fas yi yow nga war ñun ñi dox xam nga lu leen yonent wax gënu leen maa soxla yoon yàlla gënu leen maa dëgër te gënu maa doylu ci yoon yàlla wari si yéen maanaam ni ngeen soxlaa yool laa soxlaa yool te tim gënu leen maa dëgër kooku weddi na ne sëriñ dafa war a tayal wala dafa war a yaanaani comme li nit ñi foog kooku ndax kooku mooy sëriñ si bàyyi ne damay kontaan pour fàttaliku Badar booy fàttaliku Badar mën nga cee jàngee loolu yëpp da nga xam ne kon li tax ñi gañee xeeféer yi du doole ndax ñoo bokk maam ñoo bokk ñu yaroo ñoo bokk façon yi xeex bu ñu xam ñi bokk benn dëkk bokk lu ñuy lekk benn at ut doole xajagu fi amuñ benn doole amuñ sax ngànnaay gu mat ñetti téeméer ak fukk ak ñett not junne ak yoo xam ne nii am nañ seeni nga war am seeni ngànnaay ndax yàlla lañ ànd ak moom moo tax wa afiru dana ma riib xaddi sama lex inda mamsha muhammadin fa doxuwaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ne maa bëgg a dem ba foofu nag damay fi yonent doon teg tànkam man damaa gis ne sama lex ba laa fa war a teg wali ñeel na ma jaani bay harsha ñaari wàlli harsha yoon la rek benn kan ma waxoon ne wali jaani bay harsha kila jaani bay harsha lahunna tariqu bàyyi ma wali jaani bay harsha tariqun mumahadu ñaari jaani bay harsha yëpp yoon la pour jëm ci Madina Munawara bàyyi ne wali jaani bay harsha tariqun mumahadu man it ñaari wàlli yooyu yëpp ñaari jaaruwaay yëpp ñeexal na ma tariqun di yoon mumahadun ba demuñ tàllal allahumma salaamuhu min al abdi fi rakbin wa rawdaka yuqsidu min al abdi tukkee ci jaam bi mu ngi day julli ci yonent bi julli yoo xam ne mu ngi jugee ci jaam bi Ibrahima fi rakbin ci mbooloo yi tukkikat wa rawdaka yoo yaqsudu dana jublu rawdaka sa rawdu boobu nga xam ne mooy xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy néegam bi nga xam ne fa la tëdd nga xam ne wax na ne maa bayna bayti wa minbari rawdu min riyadil jannati wax na ne diggante sama néeg bi ak sama minbar bi dër la ci dëri aljanna yi mooy rawdu boobu nga xam ne ba léegi boo demee ci jumaa yi yonent bi dañ ko gis dañ koo xàmmee benn sajada bu verte lañ ko def bu verte bi yëpp foofu la rawdu bi am diggante xabru yonent bi ak diggante minbari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayka salatullahi wa salaamuhu falam aku fii darkil muna ataraddadu alayka yàlla ne yow salatullahi jullig yàlla wa salaamu ak nuyoom falam aku nekkuma ataraddadu di dengi fii darkil muna ci jot samay bëgg-bëgg mu ngi julli ci yonent bi di wax yonent ne ko awma benn sikk ne la ma bëgg yëpp li ma mébét yëpp bu ma ñëwee ci yow am naa ko alayka salatullahi wa salaamuhu maa ngi nuyool yonent bi waaye nuyu boo xam ne ci sama làmmiñ ñi bàyyi laa koy defee wa min walidi cheikhi wa min walidi ak nuyoo bu tukkee ci sama baay cheikhi sama sëriñ wa ma zaala ta yàlla bu mu deñ
yuhmadu di ku ñuy sant maa ngi nuyu yonent bi nuyul naa ko sama bopp waaye maa ngi koy nuyaat nuyu boo xam ne sama baay laa koy nuyool alayhi ma al ali al kirami wa sahbihi ali yàlla nekk ci moom ma al ali ak ñoñam al kirami ñi da way tedd wa sahbihi ak sahabaam tatibu xayaati tatibu yàlla na teey xayaati sama dund summa asadu topp ma texe bil qabri ci qabru naa dund bu teey bu ma dee tim texe ci sama qabru comme li ma waxoon xayaati taxlu bil mahabbati wa tuqa wa mawti yaxlu bi shuhudi kazaliki waaye dana man sama dund dafay neex li koy neexal mooy mbëggeel ak ragal yàlla sama dee it dafay neex ndax bu may dee it maa ngi jànnoog taari pay yàlla bi sama dund dafay neex sama dee dafay neex allahu akbar